amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. moom mooy Touba bu fi yegsee autorité yi jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si Touba dinañ ko accueillir tatagal ko dalal ko jàmm fii si Touba bu paree danañ ñaan xalif représentant xalif général des Mourides Serigne Bass Abdou Mbacké mu ubbee ko ay ñaan parce que jullit ñaan ñaan moo ci gën a mooy day dëgëral yaakaar bu Serigne Bass ñaanee ba pare ñu jox jëwriñ ñu réew mi muy son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu def jëmbat bi nga xam ne moom mooy lancé campagne de reboisement bi ñu del di taamu ko di ko def ci journée nationale de l'arbre bu fa paree dina def benn discours loolu mooy wane ne ndaje bi daal di mën a tasaaroo benn boo demee nga tàmbalee jëmbat tàmbalee affaire pour que dégg loolu mën a nekk rek Nous demandons aux invités de regagner le remplacement, s'il vous plaît. Nous demandons aux invités de regagner le remplacement. Mbooloo mi ñu ngi leen di ñaan ngeen dellu fa ngeen nekkoon ngir ñu mën a accueillir jiitu réew mi le président de la République du Sénégal son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii si Touba dëkk bu sell bi. saa yéen ba bu ma waxee du leen déranger gars man tey maa wàcc dem côté bële. yoo xool damay nga léegu de. yan nga léegu. parce que Sénégal nga wax. nga léegu. lay la boo ko nee jëkk xam ni jàmbaar jaay ñëw donte ñëwul waaye cortège virus la Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomi soxna Diakhar Faye ja moo bàyyi ay itam yëpp ñëw Touba muy sorteem boo xamante ni njabootu sëñ Bamba gi Seera Fall yëpp ñëw nañu ngir fas yéene ko gàttal lay la Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké am nga ndam waaye Bassirou Diomaye mii am na ndam ndax njabootu Seera Fall yëpp génn nañu Cheikh Moussa Amar moom sëñ Mourou Aminta sëñ Fallou Fall moom sëñ Mourou Aminta sëñ Djili Fall moom sëñ Mourou Aminta Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadar doomi sëñ Abdou Khadar ja Djili borom Baxdaad borom ñaari bàmmeeli lay la ñaata ngeen ko soxla lay la waa jaa ngi nii waa jaa ngi nii nee nañ ko jag bu leen ko pis waa jaa ngi nii kenn du Diomaye lay la silencieux waaye ko def lépp wut nañ ko dama ne la Bassirou Diomaye daa départ Dakaru Touba taw ba gàncax gi mëgg Bassirou Diomaye ñëw Touba yàlla si mbar arta ndox mi Bassirou nitu jàmm nga nitu teraanga nga nitu dal nga barke Mame Cheikh
defal yaanu tàggaleeg dox di gersu yaanu tàggaleeg dox di tiit yaanu tàggaleeg ñàkk yaanu tàggaleeg rag yaanu tàggaleeg rafle lay la ku ko bañ Bassirou Diomaye tàggale noonu ak moom barke borom sama Mbakke lay la yoo ko ji doy Aquí